bokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala sunu kem kàttan julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nañu yàlla bëri jéggal di fàttali ak a dénk ak a laabire sunu bopp ak ku nangu ku ko laabire sunu pas-pas sunuy wax ak jëf yëpp ñu teg ko ci taqwallah te fas yéene na jàkk bis boo xam ne lu mu sori sori weesu wut ëllëg ñu xam ne dara du fa umpe sakkantuma suñu diggante ak suñu boroom bu ñu koy wuy ji moom suñu boroom yàlla na fekk bi ñépp na doon dëgg-dëgg jullit suñu boroom mi nga wax ak ñun ci alxuraan lu mel ni laaj boo xam ne moo ko gën a xam ñépp waaye day gaaral nit ki mu xam fa muy def fan la fa muy ji fana ak bu bëggee jéggi am tooba mu ne ko am toobaa nga ne ngay romb la Cheikh Abdou Khadir waxoon ku ko fàttali ne ko diw de ku mat a dimbale la mu ne ko yow de dangaa mel ne ku def ay tooba kay tobbi ba ngay tobbi di dem ñéeg ji topp ca ñéeg ji nag bëgg jël am tooba boo xam ne defuñ ca dara ñu ne ko yaa ngi jël am tooba moo tax suñu boroom ne ana kuy lebal yàlla xard boo ko déggee diggante nit ki ak yàlla mooy xard mooy loo xam ne ndigg du léegi ana ku koy lebal ñu ne tekk koo xam ne gisoo ko déggoo waaye wóor nañ la mi ngi fi boo koy lebal yan loxo ko koy teg mu ne kooku de mooy koo xam ne ku ko lebal du la ko delloo mu toll na mu toll woon waaye dana koy fulal lu kawe sa jot mooy subhanahu wa taala man da lazi yuqridu llaha qardan xasanan wa yudaa'ifu lahu adaafan kasiira yooyu nag nga xam ne nit ki daf koy teg ci loxo suñu boroom dafa am fu muy jaar benn mu jaare ci liggéey di génn asaka comme bi ñu fàttale ci néegub asaka lay dugg ginnaaw bu ñu génnee asaka ba noppi ba moom la ca des lépp mu fas yéene def jaamu yàlla bu nekk ak i naafilaam naafila ak asaka nag mooy saraxe saraxe nag su ko yàlla tuddee jaarale ko ci lebal yàlla ndax ñaare kuy saraxe daan am ci muy jox yàlla jox la am yàlla jox la am yàlla jox la moo ne ka muy jox gisut yàlla gisut ab loxo waaye sa loxo lay jaare waaye yow danaa gën ci loxo yàlla nga teg mu teg moo ko wërsëgale waaj mbégte mu ca waaj a am ak yitte ju mu ca faj yow mën ngaa am ëllëg mbégte mu ko raw ak lu mu lay fajal ëllëg bu raw la nga doon fajal waaj waaye nag ginnaaw dafa jëm ci alal soo gisee suñu boroom nar a gañu ca kenn ne ko faw nga def ko waaye da koy gaaral jikko ci lu rëy loo xam ne foofu rek la ko mën a amee dafa xam ne daa metti lool ci nit joxe daa am ñu metti ci ñoom lool ndax bakkan day taxaw na la di yow dong yaa fi nekk ba war a joxe adduna taxawu la ne la kat bëgg nga fee yàgg xamoo boo ko joxee da nga amaatam déet te gars yi kenn mu leen a jagal nit ñi bànneex nag na la moom nigal ba wax kat lu baax yi ñëw nga jox leen ko moo gën fuuf di ko jox ki nga xam ne tey nga ko jëkk gis mën nga ko bañ a gis kon lu metti la loo xam ne suñu kii joxee bakkanam dong moo koy wër wax famille def te famille def du fa bakkan yóbbu nit fu gën ca moo tax joxe lu metti la rawatina koo xam tey nga ko mas a gis wala doo ko gisaat boo ko gisat mën nga ko bañ a gisati moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci am njàngaleem mu leer ak dégg wax suñu borom bi daf ne ku saraxe te la muy saraxe baax lool ba bu ko keneen joxoon mën na koo jël donte kooku mën na ko bañ a tudd saraxe waaye lu baax daal la ñeen su ko tegee ci loxo kam koy jox bu ko waaja di nangu day mel ne suñu borom moo tàllal di nangu su boobaa dana ko sàmmal suuxatal ko yafalal ko ba mu mel ne yéen ñi moolu ngeen xonc na ngeen koy taxawoo su fekkee bayeegul meew ñu di ko xool meew bayeeg ñu di ko jox lekk yu nooy yi bayeeg ñu di ko jox lekk yi ay baayam di lekk ak maamam muy mag ba toll ni ñëpp ba nga mën caa war dox say soxla nee na ku saraxe lu baax
maanaam loo xam ne moom ci boppam buñ ko doon jox dana ko jël kon lañ cay dégg mooy kon kuy saraxe na fexe ba mu jox kenn sarax loo xam ne bu doon ko bëggoon jox du ko doon seet loo xam ne soxlaatu sànni dong la ca des wala gas suul déedéet bu tuddee saraxe yi bokkut sa sarax yi gën mu dellu ca teg ne nit ki su saraxee doonte ab cib la cibub ñam suñu boroom dana ko yafalal ba mu toll ne aw doj moom la ñuy wax montagne mooy li nga xam ne boo dox ci àll bi nga koy séen lu yàgg door caa àgg loolu nag du dara fa suñu borom ndax Seydina Omar du wax ne jëkkante leen wuti njégum suñu borom gi nga xam ne ak payam mooy aljanna ji gën a yaatu asamaan ak suuf ay la saari'uu ilaa magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhaa as-samaawaatu wal ard dafa am ku ne ko waaw lu gën a yaatu asamaan ak suuf fu muy nekk mu tontu ko fa mu toll fa koo ko toll ne ko guddi bëccëg di nekk bëccëg fu guddi di nekk yàlla ni ko làq indi lii ba mel ni lii doo nga fi nekk loolu du dara ci moom tëliwu da ko yomb la ba ca daldi ko mooy nit ki di doogut fa mu nekk ci biirum ndeyam bu ñu ko dee wax foo xam ne oto yi dañu fay daw ay étage nekk fa lu koy jaaxal lay doon gis ko rek mooy tax mu gëm kon bu ne cëpp fii gis nañ ko doon wax dëgg la bu ñu ne ko am na fa ëpp fuufit dana xam dana jaar ci lim xam ba xam ne loolu ëpp li mën naa am Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne saraxe na ngeen xam ne du jeexal alal te it bu dul dara it lii muy bëgg a wax jar na ko mooy nit ki mën naa def ay rëcc-rëcc yu mu xam tuub ko ak yoo xam ne jotu koo xam wala fàtte na ba fàtte na defoon na ko ñu ne saraxe daf koy fay far ko nii ndox di fayee sawara suy tàkk daan ne kenn ku nekk bu ëllëgee bañ dekki bay nit ñu woote tàmbalee peese nee na ñi ëppoon lu ñuy sarax ñooy gën a baax affaire ndax ñoom lañ doon sarax dañ leen koy defal lu ne sàngaaral am kër gu yaatu ñu toog ca ba laaj ba mooy ndax danañ ca mën a toogaale keneen déedéet yow ma li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi kenn ku ci nekk ak këram day tal kenn ñu ko yàlla defal sarax nag bari ay anam lool xanaa xamu leen ni nit ki xiif lool romb lu ñuy jaay mu jënd sa lekk sax sarax la yàlla du ko neexal yàlla dara ñënu fi moom dara ñënu fa lu ko waral mooy ci leen yi ñoo doon laaj lam lekk ku ne jël ca wàllam donte génn ko moom ci boppam rawati nag nit jëmbat garab boo xam ne ku dox ba sonn taxaw ca carlu door a jàll rawati nag muy garab boo xam ne léeg-léeg mu mer moom ci boppam wutali garab ka mattu dagg ab doom sex moom ak ña fay romb ñëpp lu ca waay sex wala jur la picc lekk ca mu tàbbi ku munta yéeg tey bàyyi ma for ko lekk loolu lépp dara du ca naan ginnaaw mu jëmbat garab rawati nag jamono yi nga xam ne dañuy wax ne ndox amul barab sàngam mu fexe ba ndox am fa benn mënut a gas forage mënut a gas teen waaye mën naa jënd ak tuyau wala pompe panna mu jënd pompe li fii mu ngay dox ku ca naan wàllam dina ci génn moo ne itam day koo xam ne dañ koo sàcc te xamul ki ko sàcc gisu ko ba mu koy sàcc waaye xam na ne teg na ko fa jëlee nañ ko fa te kenn ci joxu ko kenn laaju ko ci ndigal du neen te sàcc moom la koy topp da koy topp waaye moom mii moom sarax lay doon ci moom yàlla ko ci biir ngelaw sarax rawati nag ku bënn ab teer wala mu gas ak forage boo xam ne moom ñami dem day bari lool wala mu tabax dàkka wala jumaa wala mu bind kamil boo xam ne bi dañ koo muur muy tasaaroo nit ñi da ca jàng waaye mënu ko bind waaye mën na di dindal nit ñi kamil ñuy jànge moom it lu ca waay am ci yool wala da cay génn ndax yàlla bokk na ci ay melokaanam xasiib mooy koo xam ne dara du ko rëcc lépp lay calculer ñu xam ne nag saraxe jamono bi ko nit kii man lay gën ne cocc dara jotu ko jamono yooyu ko dara jotut dana bëgg alal te ku bëgg alal safaan ba mooy ñàkk ragal ñàkk ñaareel ba it dana bëgg gudd fan te day seet cim xelam ba xam alal ji man dana fi nekk ak moom ba mu faatoon de moo tax day korkoral rek bëgge lool kooku nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na rek jamono boobu mu tolloo nga xam ne man na tal na yor na mu saraxe ci moo gën fuuf dem bay laq-laq
dem ba nga xam ne amatu yaakaar ci ak wéram yóbbu nañ ko ci fajkat yi suñu maam ya ñoo ne gisu ci tam yóbbu nañ ko ci diw yóbbu ko barab sàngam yóbbu ko barab sàngam ba yàgg bokk yi ne kii de wax dëgg yàllaa ci def nag saa boo déggee nit ku ñëw yàllaa ci def wax amatu ci yaakaar ndax mën na gëm yàlla waaye du ko wóolu léeg-léeg la diw waxoon fekk maamam gaañu mu woowoo kaf mu ne pat mu ne kii da ko rey xam naa ko moom mu ne xam na ko ñëpp ne ko waaw waxal mu ne wóoluwuma ci yàlla moom moo wax loolu mu ne wóoluwu ci yàlla de lu wér la wax baat ba rek moo ko wóoluwu rek moo ko yàq waaye huwa yuhyi wa yumiit kon kii dem ba amatul yaakaar kenn amatul ci moom yaakaar mu jël alal bi di ko séddale nañ jox kii nangam nañ jox kii nangam nañ jox kii nangam baax na nag naam waaye nag mën naa doon ku añaane ña koy doon mën naa am ñu ne ko boo joxee nangam wér mën naa am moom daal daa mel ne yàlla daal taxatut kon ci man tal yor na xam ne gannaaw bu génnee asaka ba noppi saraxe naafila la ci asaka bu am doole ku am solo ndax asaka yàlla jigewut ci alxuraan ne ku ko def bu ëllëgee day doon ker bu muy sarloo ba bañ woon nit ñi ci saraxe la ko digee jàngal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te wa maa yantiqu anil hawaa kon boobu ku yàlla dimbali mu man tal am nay geesu donte génn na asaka ba noppi ña nga xam ne mën nañoo wax seen yitte fa moom ak ñi nga xam ne mënuñoo wax seen yitte xaqul lisaa'il wal mahrum ni ko sëñ mag bi tekkee woon dañ ko ne dëkk sàngam day dañoo maral lool mu ne ndax fa nga ko ne asaka ñu ne waaw nu ñu koy génnee ñu ne bu dee mbay ñi nga xam ne yàlla ko ñoral day ci taw bi moo ñoral yépp waaye kenn rax ku ci du yaa bënn ab teen di tànk di sotti di suuxat wala yaa dem te sayaan nga waaye dañ koo bàyyeeg yàlla rek muy taw saa bu ñu ne juróom-ñeenti xandaar ba ko fukkeel dañ koy teg fee def ko asaka mu ne su ngeen defetee juróom-yaar da ngeen fere yett kan doon waxal ne ko loolu xanaa ñëw ci alxuraan mu ne ko kay moom nag lam doon yàllaa ko xam ak moom waaye jàngalekat la woon it ndax wax na ba tey ñu ne ko kayfa wa ayna léegi la xew rek kenn du ne ka ngay waxal nu muy sottee ak kañ lay sotti rek ndax ku ko laaj léeg-léeg ñu teg ko bis bi topp ci altine mu ne ko xanaa jàng wallazina hum fi amwaalihim haqqun wallazina fi amwaalihim haqqun lis-saa'ili wal mahrum ak haqqun ma'luum lis-saa'ili wal mahrum mu ne kay mu ko dégg mu ne dégguma ko woon la xaw ma lu muy tekki dama koy jàng itam rek mu ne ko mooy seen juróom-ñaar da nga fay teg ñett ya bu njëkk bi mooy asaka benn da nga tegal ko fi ki nga xam ne mën naa ñëw wax la soxlaam nga tegal ko fa ñooña benn ba nga tegal ko fa ñi nga xam ne xam nga leen xel te wóor na leen lu ëpp ñu yàgg-yàgg di ma sa leen wax seen la ma sa wax seen soxla léeg-léeg nga yolli ko ndànk bett ko ne ko foox jooju nag mag jàngale woon nañ ci ne mën na nit lu ne koo xam ne daa jaaxle woon loolu xam fu muy xëy jëm xam ku muy seeti ndax dajal naa te lii muy am da koy jaamoo yàlla donc da koy jëfandikoo reesale ko ci jaamu yàlla nga jékki-jékki ne ko foox bett ko nee na xinna jooju muy def ak yàkkamti ba muy yàkkamti nga dem ba mu xool ñaata la nee na foofu lu ne xaj na am na kilifa bu joxoon fii nii dara Sëñ Abdou Lahad Mbacké ne ko tàll loxo yi mu xëpp ko ci loxo yi bes dal waa ji lu mu bëgg a wax xeeb ko mu ne ko tàllal ma ñaanal la nga yewi ko ndax xam naa ne sa xol tàngul lu am solo nga noonu saraxe nag la ci gën mooy bi ma mujj a wax nii rek yolli ko ndànk kenn bañ a xam bu fekkee soo ko fësalee yow mën na laa musal ci njistal ak déggtal waaye su fekkee wóor na la ne yow nii kat sa jikko des na tuuti ñi ngay jox ñëpp ku ko ci waxul nga bakko la ci gën mooy boo bëggee sarax nga nëbb ko waaye ku ko wóor na moom ku ko sant ak ku ko xalab la yamale mën na ne fang di wàcc ci kër nit ñi la mu fay wàcc loolu la muy jëriñ mën na ko bañ a jëriñ dara moom ndax dañ gis tal loolu muy jikkoom waaye dana am ñu ko gis jàpp ne lu baax la ñu roy ko ca te ñoom bu ñu koy def kenn du ko yëg yàlla na yàlla dafa dégg ak topp te musul seytaan nekk fakkam ba faw
يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين آمين.